bon il faut que Sénégalais xam tamit sama diggante ak premier ministre xam ngeen bu ngeen xoolee xëy na bàyyiwuñ ci xel depuis quand lañ commencé di wax que le premier ministre lorgne le fauteuil du président de la République daan ngeen dégg loolu daan ngeen fa dégg coup d'état rampant ci diggante premier ministre ak président de la République alors man mënuma fonctionner noonu bëgguma fonctionner noonu xalaatuma fonctionner noonu xam lan moo tax parce que bu dee lorgne fauteuil je l'encourage à non pas lorgner le fauteuil mais à regarder le fauteuil clairement moom le premier ministre parce que 10 ans ngi nii ci gannaaw may xeex pour mu toog ci fauteuil bi te bàyyiwuma nag te duma mës a bàyyi pour mu leer dama ko ko yéene parce que xam ko dem ko ko yéene parce que xam ne mën na ko dem ko ko yéene parce que Sénégal laa yéene jàmm donc loolu dafa war a leer d'abord mënuma am mbiicoog mbaaloo ak mon premier ministre pour problème mu ay def may def de l'ombre ay def parce que j'ai évolué sous son ombre pendant 10 ans di xeex en toute loyauté gis nga loyauté boobu moom ma koy delloo ba mu mat sëkk parce que ku ñu yar la ku gëm yàlla la ku am principe la te du lu muy xeex pour coobare boppam waaye li ko amal solo mooy pour réew mi jëm kanam muy benn topp leen ma tamit ci sama wax bi ma génnee kaso dem hôtel Azalaï def sama conférence de presse conjointe ak moom lan laa waxoon j'ai repris les recommandations de la CNRI parce que Sénégal qu'on le dise ou pas man ni ma ko doon waxee démb laa koy wax tey le président de la République a trop de pouvoir damaa ko waxoon fekk ne comme président tey laa ko gën a mën a wax le président de la République a trop de pouvoir lors de la réforme de la Constitution on avait institué le gouvernement pour mu nekk une institution mais ça n'a pas rééquilibré les pouvoirs ni au sein de l'exécutif ni entre l'exécutif le législatif et le judiciaire bu ñu bëggee nag def des réformes bu mu nekk position bi ñu ci am dafa nekk position de circonstance ŋàññi ku lu ne mu wóor la ne lii xam nga ne du yoon nga di ko ŋàññ ba dem toog mu avantage la nga génn ci ba 7-8 man je ne suis pas comme ça parce que ma personne elle peut pas être plus importante que les aspirations du peuple sénégalais encore moins pour le Sénégal maintenant li nit ñi xaar nag au-delà de li ñuy wax ni bu dee opposition bi man dem leen di sant te ku ci ne ci ñoom na xam ne lu muy wax maa ngi koy dégg xam lan moo tax parce que gëm naa ne même ñiy wax sax pour opposer wu kese bés dina ñëw ñu wax loo xamante ne dëgg la ak njëriñ la te bu boobaa dama koy jël doxal ko pour njëriñu askanu Sénégal mais bu dee seen agenda nag mooy ñoom ñaar tôt ou tard dañu am problème ñaar ñi ànd di ñooy am problème que mu nekk jëkkër ak jabar mag ak rak papa ak doom yaay ak doom xarit seytaane fu ne lay dugg mais dinaa raconter rek une petite anecdote man le premier ministre du woon sama xarit ah du woon sama xarit de déedéet mais avant ñuy génn kaso bu ñu commencé may pour ñu togg ci lañ waxtaan ci situation bii nit ñi di wax mu wóor ma ne li ko mën a def rek mooy kii ñëw wax fii dem wax fële wala di wax fii di wax fële en tout cas ñi compter par exemple pour pousse ma ba ma gis sama bopp moom na ñu noppal man je suis pas comme ça je suis quelqu'un de très lucide de très froid et de très humble kenn mënul di wax président premier ministre daf lay def de l'ombre nangam daf lay def parce que nekkoon naa sous son nom te tey maa ko yilif te nangu na ko kon loolu c'est pas un problème maintenant mu des lan mooy est-ce que nit mën na dem wax fee nit dem wax fee est-ce que réeroo nañ non du ñu réeroo parce que dañuy waxtaan tout le temps et c'est qu'on a décidé ci kaso bu ñu waxtaanee xool situation bi tey mu ne ko c'est vrai c'est des risques mais peut-être y a une solution mu ne ma laquelle ma ne ko nañ nekk xarit mu ne ma kon nekk ñu woon xarit ma ne ko non dañu doon ànd sur un projet en toute loyauté mais ne ko woon sama xarit miinoon naa la nag daan naa la bàyyi xel di la déglu mais ne ko woon sama xarit donc fu mu nekk ne avant ñu doon génn kaso kii nekk président kii nekk premier ministre ay xarit lañ au-delà de ça man sama doom këram la yendu tey te moom moo ñëw dem jël ki ne da koy jël si. Senghor ak Mamadou Dia ay xarit lañu woon aussi ah. Senghor ak Mamadou Dia ay xarit lañu woon. non mais wax naa la mooy xëy na ñooñu dañoo yàgg nekk xarit avant ñuy kii nag dañu nekk xarit juste avant li. Sur cette question, monsieur. Constitutionnellement, le premier ministre est faible. Ça dans le texte.
li doole bi mu am ñaara ko waral boo bëggoon def nit président de la république ba am ko premier ministre doo sant yàlla xanaa nga jékki-jékki changé gis sa bopp bëgg leneen quoi mais bu dee raisonnablement koo bëggoon def président mu moom lépp tey lépp yàlla defee mbir mi ne yow nga mën a compter ci moom mu nekk premier ministre mais da ngay xam lan nga am nga téye ko fukk loxo ak juróom-ñaar ça c'est une question de raison naturelle quoi benn j'avais dit que dañoo war a wàññi les pouvoirs du président yokkal ko le premier ministre pour équilibrer au sein de l'exécutif instant yi nii rôle bu lu mu amee nii xam lan moo ko may sa stature nga bëgg ko nag nga bañ ko eh bien voilà celui qui élit une liste de titulaires de députés nga bëgg ko nga bañ ko voilà quelqu'un qui dit dem leen falke en 10 jours ñu génn battre campagne ñëpp a dégg ko voilà quelqu'un qui a koo xam dañ ko teg lu ne il a résisté entraîné ay nit pour luy changer réew mi mais loolu même su ma ci bëggoon tëj sama bët sax su ma ci tëjee sama bët sama xel di ko gis te man soxoruma vis-à-vis de moom ni vis-à-vis de personne nee naa la tey laa ko gën a yéene mu nekk président de la république waxuma ndaa nag xanaa président bu toog ñetti weer 100 jours nga bëgg mu wax ci waxu mandat xanaa bëgg coowal journaliste kese ay yéenawul maana te duma ci teel a wax de gars yi dinañ ko xaar lu yàgg duñ ko dégg de maintenant yan pexe laa am instant yi nii man il fait un excellent travail formidable bu fekkee ne j'ai pu sur le plan international dox agenda bi ma dox te dara sooxewul ci réew mi c'est parce que dama am premier ministre bu mel ni moom sama gannaaw mu wóor ma ne que lu ma bàyyi ci loxo mel na maa ko téye sama loxo wala sax ni ko gën la koy téye je suis très serein parce que j'ai le meilleur des premiers ministres de l'histoire du Sénégal loolu laa jàpp te gis nga noonu ni ma ko jàppee noonu laa koy fonkee nag ak lépp loo xamante ne moom ma koy wax beneen bi nag Souleymane gis nga boo amee koo xam ne ragalu laa wax dëgg xool lu la neex te bëgg na la ba nga xam ne kii bëgg na la teg na la fu sori won la ko du benn yoon du ñaari yoon dañ koy bàyyee nopp man Ousmane soxlaatul won ma dara pour ma xam fan laa nekk fan la ma teg 2021 damaa toog ba étau bi commencé resserré wu trop autour de moi beaucoup de filature ma ne naa dem village seeti samay waajur balaa may ñëwaat parce que boo moytul buñ ma jàppee mën na yàgg tu ma leen gis may ñibbi si mu woo ma ne ma dañ maa wax ne ñu ngi lay file waaye jubalal sama kër ba kenn fekk la fi ma ne ko man sama kër laay jubal parce que bu dee dañ ma war a jàpp autant nga bañ am problème sa kër ma indil la ko 2021 2023 moom moo ma njëkk a woo nee ma dégg naa ne ñu ngi lay seet pour arrêter la waaye man maa ngi ñëw foofu ma ne ko boo fi naree ñëw ma dem léegi jox jébal sama bopp dikk soxlawuma paternalisme boobu c'est pas un paternalisme c'est un excès d'affection bu mu am ci man nga am loolu nu mu métti fii mooy salle conseil des ministres maag moom fee la ñuy nekk le conseil des ministres passé bi ñëpp a demee def nañu lu mat 2 heures de temps fii di waxtaan muy wax lu mu jàpp ne mooy dëgg may wax li mu jàpp ne mooy dëgg parce que bi may nekk sax secrétaire général wala avant ci biir parti bi man li ma xalaat laa ko doon wax du ma xool lu ko neex ak lu ko neexul dañoo habitué de am des divergences normales entre nous ci waroo kaddu parce que divergence yooyu yëpp c'est comment rechercher la meilleure idée et la meilleure solution au problème que nous sommes en train d'adresser kon ñiy xaar loolu moom mën nañ maxee fu ñu nekk wax dëgg yàlla mais du demee niñ ko yaakaare de